বনম তব দজা শেখনা উমর বড় কুফু চা চরওয়ানি উমর বনম তব দজা শেখনা উমর আউযু বিল্লাহি সামিউল আলিম মিনাশ শাইতানির রাজীম লাইন বিসমিল্লাহির রহমানির রহিম الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أفضل الخلق سيدنا ومولانا محمد وعلى جميع آله وأصحابه ومن اهتدى بهدي إلى يوم الدين مبوك جولي ني دغلو دي نو سيتان سونو كادو دي باو في تي تلفزيون بي ني وحلوار تي في نيغي لين دي نوي بو باخ دي لين زيار دي جيتال تي نيو بي سخنا صفرا تال مكي diko ñaanal jam yene ji mu am ci diine am ko ci tariqa cheikh am ko ci keur cheikh ajil huma umar futi yalla yalla matul ko yenem yoy yeb e tabarakallah di len ndokel ci wëru mag wi di wëru koor e yalla yalla nangul nu sunu koor nangul nu yeb jaamu yinu ci jaamu ci barke wër wi ak maggaay wër wi yonentibi sallallahu alaihi wasallam moy sunu model burbi tabarak wa taala waxna ko laqad kana lakum fi rasulillahi uswa hasana kon moy sunu model njangalem nak niñu koy defé rek bis bu nek wala semaine bu nek ñu jël ben waxam jëm ko tawil lañu ci jota xam ndax yonentibi yalla daf ko jox jawami'ul kalim motax firi waxam sax yombul ndax ne alquran rawe kaddu yonentibi limuy eloquent lepp mun ta waxe ne alquran di waxe waye ñuy waye tamit bind kat yek penseur yek poete yep meun nañu wax waye munu ñu waxe ne yonentibi di waxe ndax yalla moko jaglel jawami'ul kalim suko defé nak dénoncé no ay jikko yu bari apprécier ay jikko yu bari tay ñu wara ñew ci jikko bo xamne yonent bi daf ko dénoncé ñaawlu ko ku wattulo aw xétam ci jikko joju yonent bi sallallahu alaihi wasallam neena dabba ilaykum da'ul qawmi qablakum alhasad wal baghda neena mi ngi ni di dukkat jëm ci yeen melni dañu ko ne lan mo dukkat mune jangoro ji nga xamne mo faagaagalon nit ñu jëk ñaan jangoro joju mi nga ram jëm ci yeen ñu ni ko jën jangoro la mune kiñaan ak mbañel muy jikko yo xamne yoonent bi reub nako dénoncé nako té kenn ku nek xeyna doon nga jëfëndiko doon nga melok mel melokan wo waye julit ci bopam warna rouge warna jomb jikko yoyu mu diko wiyalé té gis nga lolu mu ci wax ni jangoro ji nga xamné mo faagaagal ñu jëk ñe mi ngi dukkat jëm ci yeen xam nga ni alquran borom bi tabaarak wa ta'ala mi ngi wax wa naz'na ma fi sudurihim min ghillin ikhwanan 'ala sururin mutaqabilin di ca djungi lo xamni lamuy tekki moy nit ku nek bala nga dugg aljanna dafa melni ci buntu aljanna amna bloc buñuy opérer bu fa nek bo xamni bala ñu la duggal ci biir dinañ la opérer xar sa xol genné jikko yu sew ya kiñaan ci la bok mbañel ci la bok reuy ci la bok ak yi melni yoyu raxas ko ba mu set ñawat ko nga doora mëna dugg kër yalla aljanna ndax jikko yu sew yoyu yalla xajowuko motax bala ngay dugg ñu opérer la motax sayyidina ji malik radiyallahu ta'ala anhu neena yalla jox nañu solution bala ñuy bayyi ba dé ñu ñuy opérer nan opérer suñu bop fi ci adina te mo jikko yu sew yoyu ñu dindi ko ci suñu bop ba bunu koy bunuy déwal bunuy dé bunuy genn aduna fekk set nañu wi ci du jar ben opération te borom bi waxna ci benen aya ni yawma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha bi qalbin salim bis boba de alal du fa jariñ dom yu bari yu man lu ne du fa jariñ
ak ci ci kanamu yalla rek sa xol muccu ayub ne ko xol bu set bo xamni ni jikko yu sew yoy yeb deñ na ca koko rek moy meuna jariñu ci ci ñewam kon yaronte bi sallallahu alaihi wasallam wax na ni ki ñaan neena da fay lek aw yiw comme ni safara di lek mat ba mu def dom al hasadu ya'kulu al hasanat kama ta'kulu an nar al hatab neena ki ñaan non lay lekke aw yiw ba mu jeex tak comme ni safara di faga gale mat ba def ko dom motax nono bi am digeunte nit ak nit yep borom xam xam yi nenañu amna safara ba mu dess nono go xamni ki ñaanako lal neena lolu mom amul safara kullul adawati qad turja mawaddatuha amna ñuy wax nak qad turja izalatuha bu ci nek ñew na mune kullul adawati bepp nonel qad turja ya ka refna izalatuha ak deñam wala mawaddatuha mbeugel top ci illa adawatu man adaka min hasadi ludul non bo xamni nonelam mi ngi teggu ci kiñaan neena koku mom amuñu ben yaakar ci ni dina am safara kon suko defé jikula yo xamni bu la ko yalla natto ben solution rek nga am moy teyi sa lamiñ bo demé be reconnaître ni da nga iñaan ta xam nga ni da nga iñaan da ngay teyi sa lamiñ ba do ca wax lu yakal gor teyi sa loxo ba do ca def lu lor gor teyi sa tank ba do ca dox lu yakal gor wala lu lor gor lolu ci ngay jappandi ba kérok yalla di la sutural ki ñaan nga deñ suko defé muy jikko jo xamni dinay gar digënté ñaar ñuy and ñaar ñuy and ci ndaw ba nek mag wala ñaar ñuy and ci ñaka man ba man dab leen té lég légui man bu leen di dab day dab kenn ki ba ca ëlëk mu dab ka ca dess la plupart da ngay gis ñaar ñu and dem ba yaggi am dab kenn ka and ba yaqku ñaari mbir ñaari phénomène mo koy faral di def ki ñaan wala reuy wala bew ki ñaan wala bew ñaar buñu andé kenn ka jëkka man bu mané ba paré dal di wané mbewté ak reuy ak gis bopam kamako sékkal budé gor day xam bopam dal di reculer wala bok lén ñaar ñu and di dem ba yagg am dab kenn ka ka yalla natou mu yexa am ki ñaan dab ko mu dal di reculer kon ñaari jiko yoyu bu fekke ni tekkaliko wul ci ñaar ñuy and seenu and ba legi woragut ndax ñaar buñu andé bu kenn ka amé bew dotu nawlo kamu daan andal wala ka amul iñaan dotu xajo kamu daan andal and ba dafa yaq kon jiko joju jiko ju sew la jikko la jo xamni l'islam reub nako borom bi sax waxna ci sar yu mujji ni wa min sharri hasidin idha hasad wa de muslu ci ko xamni dafa iñaan surtout nak bu ko iñaan gi dikkele ba muy réagir yalla dem na bay wax yonentibi ni ko nga muslu ci mom ndax atana lu nek kon tabarakallah jikko ngok bo xamni ci sunu yobul koor dafa bok ci yonenti bi denoncé yalla ñu ci yalla mussel assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh vi bismillah mon e halwar tv wanan debe mbadano abonnement e halwar tv odon ñaaga ne mbadaton abonné e halwar tv ñojjon to winda abonné do cloche takiru dumo ñojjon don
ina jeya e ko yubbinta gollal amen. Kala video bawdo rewde Halwar TV mo yetto direct e telefonaji modon. Dum non kala e modon kebdo video yo feccondir dum e bandiraabe sikilaabe Halwar TV ina nyaago nomon jame kisal.